xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. taleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mabintou Diagne di jabaru Madiambal Diagne amoon na akub sàkkuteef bi nga xam ne ay avocat njëkkoon nañ koo daal di amal ñu daal di koy rejeté waaye sàkkuteef boobee actuellement juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier bi daal dina koy nangu. ci li ni mel ci le 12 octobre bi ñu daal di génn avocat wu Mabintou Diagne yi dañoo sàkku woon ci juge d'instruction bi ngir kookee mu daal di amal akub expertise médicale jëmale ko seen jëmm client bii di Mabintou Diagne mi nga xam ne ñoom dañoo daal di jàpp que ne wér-gu-yaram mayu ko mu daal di tëdd ci kaso bi ci réewu Sénégal. ci li ni mel nag juge bi nga xam ne moom moo yore woon dossier Macoumba Diagne bi dafa bañoon ba tëdd ci suuf ne li ni mel duñ ko daal di amal. waaye nag ginnaaw ba kookee di Mabintou Diagne amee akub malaise ba daal di tëddi ca biir pavillon spécial ci lu tolloog weer ginnaaw boo avocat yi amat la waatee sàkkuteef boobee daal di koy jëmale ci juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier kookee di Mabintou Diagne juge d'instruction bi mujjee na koo daal di nangu ba li ni mel daal di nay sabab ci le 15 décembre 2025 bi ñu daal di génn mu daal di sàkku akub médecin ngir kookee daal di tàmbale di saytu wër-gu-yaramu kookee di Mabintou Diagne ngir mu daal di xool ndax mun naa méngoog ku ñu war a mun a daal di tëj ci kaso bi waaw wala déet. ci li ni mel nag avocat wu Mabintou Diagne yi nee nañ bis bu juge bi paree expertise médicale bi nga xam ne moom lay daal di amal seen cliente bii di Mabintou Diagne ne dinañ daal di sàkku ak demande de liberté provisoire ndax ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne xam nañ que ne seen client bii di Mabintou Diagne wér-gu-yaramam mayu ko ñu daal di koy tëj ci kaso bi ci réewu Sénégal ndax ñoom ne seen client boobee dafa daal di feebar te feebaram mayu ko ñu daal di koy tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.